boo bëggee jot ci suñu bépp vidéo da ngay abonné bés cloche de notification bi ak DNDG TV programme bu am solo du leen raw DNDG TV chaîne YouTube bi leen di jox programme bu am solo abonné wu leen gaaw ci suñu chaîne YouTube bi nii bu leen fàtte bés cloche de notification bi. ak mboolem ñi def kàddu yi ak mboolem ñi bëgg ci liggéey bi ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen dokkee ci weeru tedd wi di leen tatagal ci liggéey bu am solo bi di ñaan yàlla ci barkeb sëriñ bi mu nangul ñu liggéey bi te defal ñu yàgg koo ànd te lépp yàlla ci ngërëmul suñu borom bindoo. Sëñ Abdourahmane ñu ngi lay sant bu baax di la jaajëfal ci waxtaan yu am solo yi waxtaan yi moom bu ci gën a am solo rek nga ne bii la tey nag li nga doon waxtaane dafa dajale ñetti mbir ndax day tomb boo xam ne mën naa jëm ci sëriñ bi ci diggam ak alxuraan loolu jàpp naa ne moom taalibeem bi ak kuy ab jullit wala nga xam Sëñ Tuubaa buñ la doon laaj lan nga jàpp ne moom la gën a bëgg sax booy lim soo ko li ngay njëkkee bu dul alxuraan la nga cay teg mbaa la nga njëkkee ak moom lay doon. beneen bi mooy diggante alxuraan ak màggal ndax Cheikh Mouhamadou Mountakha bi ñu koy soññee dafa wax ne nañ ko waajal ci njàngum alxuraan kay ndax mbirum sëñ bi moom alxuraan la koy mandargaal. leneen li ci des nag mooy tukki sëriñ bi moom itam alxuraan da cee am wàccuwaay loolu sax waxoon nañ ne jàngat bi ñuy jàngat tukki bi dina ci am loolu ci diggante sëriñ bi ak alxuraan buñ ca egsee incha allah dana gën a leer waaye daal nga xam ne li si Abdourahmane wax lu mat a bàyyi xel alxuraan wax suñu borom subhanahu wa taala tey suñu borom ku ne xam ne ne ñu doon wut ak nii ñu muy waxee suñu borom yor gémmiñ buy wax ay son di génn mbaa ñu koy dégg ci nopp déedéet waaye nag jàppale ne araf yi ngay jàng ak baat yi ngay jàng moom la suñu borom wax te téere yi jiitu alxuraan bu suñu borom waxantee yonent baay xool mun koy waxee gaa yi bañ mën koo xam waaye alxuraan moom nii ñu la waxee baat yi nga di ko waxee yow ci salaam bi jàppale ne noonu la suñu borom waxee te waxee mooy yàgg ci moom loolu tegtale na ak màggal waaye mooy bëti ko wàcce ko ci ki nga xam ne moo gën a tedd ci mbindéef yi muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu nekkoon kiimaan bu rëy rëy na ci jamono boo xam ne bu ñuy wax kiimaan yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alxuraan moo ciy jiitu waaye it mu nekkoon làmp bu mu daan ñiite di ci womal aw nitam ngir ñu xam yoon wa ñuy jaar ndax alxuraan lu mu àggu rek mu leer lu mu àggu rek loolu day leer nañ dootul am lu ñuy nàmtalee te li weesu te fekkee woo ko woon wala koy nettali ngir bëgg nga bàyyi xel ne yàlla lam defoon démb tey la ko gën a mën waaye li nga toll it di ko dund dalay wax noo koy defee li jëm ci sëy miraasa jaay ak jënd ak lépp alxuraan da ci wax génn naa jaamu yàlla yi waaye li ñuy jëflante sax dañ koy leeral ba ñu xam luñ ci war a doxe lu ci yàlla bëgg ak lu mu ci lay bu ñu demee ba suñu dund jeex ñu dem ci àllaaxira yi dafay xew lépp dañu koy wax ngir bëgg ñu bàyyi ci xel bala jaayee defe naa nag wax ju amee solo noonu ci tënk doomu aadama ci lim fekkee wut ak lim fekkee ak li nga xam ne mooy ñëw ëllëg lépp defe naa ku ca tënk tey doxee nam bëgg doo amul jaaxle bu dee sëriñ bi nag moom sëriñ bi moom digganteem ak alxuraan ñun ñëpp a ko xam man sax damay jàpp ne képp kuy woote da nga koo bëgg bu dee sam xel mi ngeeg yow li mu wax alxuraan ci koy bëggee moo ko waxal boppam de huwa xalilun wa habib nee na alxuraan sama xarit la sama soppe foofu rek dara naa yem bu yemoon foofu rek ñu xam ne Sëriñ Tuubaa du xaritoo ku baaxut wala lu amul njëriñ du soppi lu baaxut lu amul njëriñ waaye nee na huwa xalilun wa habib lii moo woon yéen lii am tabib
alxuraan doy na ma sëkk man moomu docteur mooy fay alxuraan moom may fay te moom wéradiwul waaye loolu waxin la daan na nag bii yuhibbuni labib képp koo xam ne boroomum xel la su may bëgg man sëñ bu mag bi ci alxuraan la may bëgg bii yuhibbuni labib yatlubu xayral laqam koo xam ne yaa ngi wër yoon wi gën ci yoon wi nga bëgg caa soobu jaarte te amul xel man sëñ Tuubaa di ma bëgg ngir alxuraan kon koo xam ne rek fonkoo alxuraan dañuy dégg ci waxam jooju ne yow dese ngaa bëgg sëñ bi tey xëy na yoon bu nga jaar di ca wut sëñ bi du yoon boo gën cee yoon ya képp koo xam ne yoon wi gën a baax ngay wut boo dee borom moom xel boo dee di nga bëgg sëñ bi mbaa boobu bu dee yaa ngi wër yoon woowee te bëggee sëñ bi leneen lu alxuraan kon mooy yow sam xel am lu tëg yow ndax labib la wax labib mooy ko amul xel kon nag bu ko bindoon yem ci rek mu doy sëkk waaye sëriñ bi daal jëmmal loolu moom ci boppam dafa jàng alxuraanul karim ba mokkal ko di toog sax di ko tari ak di yor téere bi di ko jàng di taxaw guddi di ko naafila wëlbatiku njaboot gi mu am jël na leeram yi waaye soxna yi kat yow yi ko yàlla boole la ñoom ñëpp la jàngal alxuraanul karim nga xam ne am na ci ñoo xam ne bind nañ ay kaamil nga xam ne digaluñu ko ba noppi moom te def ko déedéet moom da ko lépp lu muy defloo da koo jëkk a def ba noppi ñu ko seen xaas ñu waxoon ci waxam jooju ne sëñ Tuubaa lu muy digalu taale bi def na ko ba noppi kon moom ay soxnaam dañ doon jàng alxuraanul karim di ko mokkal ay njabootam noonu ay taalibe yi aju ci moom noonu amu ci kenn koo mën a wax ne jàngutoo sëñ bi da koo féetale woon ci leneen mu bañ a jàng déedéet sëñ Saalu Mbàkke ci làmmiñam laa nangoo mu wax ne sëriñ bi de buñ ko indi laan ndaw sax day wax ne nañ ko jàngal te yar ko te liggéey loo loolu nag man dama cee jàng ne képp kuy ndaw ñett yooyu mooy sa wàll ji ma fexee jàng ji ma fexee am bu yar ma éducation bu baax te ji ma am métier nangoo liggéey su ko defee it Sëriñ Tuubaa moom jël dara teg ci kaw alxuraan moom kay dafa teg yëpp jël alxuraan teg ci seen kaw kon nag ñun ñi nga xam ne ay kaalu dem nañ defe naa nit boo ko bëggee lu mu bëgg na ko bëgg lu bëgg jëmu jooje dina bëgg jëmu jooje te sëriñ bi nag cofeelam ci alxuraan ñun ñëpp ko mën a seede lépp luy firndeel diggante jaam bu bëgg alxuraan ak jaam bu ko dundal ak jaam bu ci liggéey boo jeexee dund sëñ bi fekk ko ci tey jii bokk na ci màndarga yi nga xam ne moom la ñuy xamee Sëriñ Tuubaa fu mu mas a jaar boo fa jaaree waxtaan moom mënut a jeex te tudduñu alxuraan ci biir egg na ci sax sos na ay daaray kaamil yoo xam ne taalibeem yu baax yi roy nañ ko ci ba yaatu na ci réew mi ak bitim réew lool nga xam ne jàpp naa ne duñ jël benn bis te murid yi jànguñu alxuraanul karim ngir ni sëñ bi fonke loolu dañu xam nga xam ne war nañ cee dellu si waat sunum xel bu baax te ni ko suñu Abdu waxee daal bi nga xam ne moom yàlla lay wut loo ko indi ci sëñ Tuubaa bokk na ci jumtukaay yi ñuy jëfandikoo mën a am yàlla mooy day fonk alxuraanul karim fonk gi ci di ko jéem a mën a jàng wëlbatiku di ko jàng alxifsu wa tilaawa jéem a mokkal te li nga mokkal ba noppi nga di ko durus di ko jàng wëlbatiku jéem a xamit li alxuraan di wax loolu lu ci am solo la lu ci am solo la jéem a xam li alxuraan di wax boo gisee ñu ne sëñ mag bi wax ne nit ki buy sàkku xam-xam bi mu war a njëkk a sàkku mooy xam-xamu ngëm yàlla ndax ngëm yàlla mënut a sotti bu dara sottiwut ci bu sottiwut ci jaam dara sotteeku su noppee day sàkku xam-xam bi koy jàngal li ñuy jaamoo yàlla bu noppee nag mu sàkku xam-xam bi nga xam ne mooy defal jikkoom daal di wax ne waaye nag alxuraan ak waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn mënu koo comprendre
te jàngoo matière yi nga xam ne mooy tax nit ki mën a sëgg ci alxuraan am lu mu ci xam te xam-xam yooyu da koy tudd ci téere bi wax ne na leen ko itteewoo am naxwu wal aruudu wal bayaan wa lugatil arabi wal maani ulumul balaaxa ak lugatil arabi muy làkku arab bi ak naxwu bi ak aruud bi nga xam ne arab yi dañuy way te seen way lu ci ëpp dañoo bokkule alxuraan langue comprendre seen way day tax nga xam waxinu alxuraan yooyu yëpp seen bi da ci doon soññee di ko bind di bëgg ñu ci def ay gëstu ci góorgóorlu ndax wax na ne ba tey ne leen jàng alxuraan ci làmmiñ te xamoo li muy wax de am na ci yaabu na loolu werantewuñ ko waaye nag li ngay jàng nga xam lu ci yàllay wax loolu nag moo ëpp solo ndax day tax nga xam ne yàlla yow lay waxal bu ne def leen nangam yow lay waxal bu ne bàyyi leen nangam yow lay waxal kon ñun ñi nga xam ne dañoo aju ci sëriñ bi nañu gën a def ak fonk ci suñu digganteeg alxuraan ndax loolu bokk na ci li ñuy firndeel suñu cofeel suñu digganteeg sëriñ bi loolu nag am nañu koy defee mooy ñi ko mën nañ góorgóorlu di ko yaatal ci ñi ko mënut leen ci jàppale te ñoom it nañ koy jàng te li ci yàlla wax ñu di ko jëfi ndax loolu rek la sëñ bi doon santaane sëñ bi santaane ñu dara lu jiyoog alxuraan lu mu santaane rek nga xam koo nga ñàkk koo xam boo jeexee alxuraan fekk ko ci suñu njaboot yi ñuy am nañu fexe ba ñu nekk njabootu alxuraan ndax loolu ëllëg danañ ko laaj de ëllëg danañ laaj borom kër am na njabootam gi lu tax jàngalu leen alxuraan lu kay bokk na ci sax layoo bi doom di def ak baayam mooy baay lu tax jàngaloo alxuraan lu kay nañ ci bàyyi xel bu baax bu ko defee soxna ni ko borom këram di war di dundale di ko wodd di ko wutal fu mu dëkk bu wéradee mu faj ko na xam ne noonu la war a toppatoo mbirum diineem ci alxuraanul karimam ak jaamu yàlla loolu sëñ bu mag bi bind na ko ci téeréem bi ñi ngi leen koy fàttali bu baax a baax a baax a baax ndax man ñoo koy waxee rek bugguma ëllëg kenn gën leen a jege ci sëñ bi mbaa kenn ëppale leen ci kon nag la ma gis mu di ko yàqal di ko bind te muy jariñul kese loolu moom sama waxukaay bii fu ma toog naa ko wax ngir bëgg ñëpp jariñ bi suñ daayira yii ñu yore bu fekkee daayira yi Sëñ Tuubaa la wax de ko moom mu doon daayira yi ñeneen nag bu dee daayira yi Sëñ Tuubaa war nañoo mën a am ay daara ci biir bu ci jàngale alxuraanul karim te ku fay dikk di bindu it nag ñu xamal ne boo bindoo da ngay jàng alxuraan de dañ koy jàng defe naa bu fekkee ni ñu fonkee njàngaleem xasida ci biir daayira yi fonke woon nañ ko njàngaleem alxuraan kon dana bari ñu mel ne Sëñ Fallou Tàññaa ñoom ñii ak Sëñ Xaadim danañ xaw a noppalu waaye ci dëgg-dëgg suñ daayira yi amagul taxawaay bu rëy ci am daaray alxuraan ci biir moo tax fédération bi ma leen koy wax saa yu ne leen na ngeen fexe ba seen i xalaat ngeen di ci boole lu jàngal nit ñi alxuraan bu dee da ngeen di former ay nit di leen yóbbu ci daayira yi jar na ko bu dee da ngeen di xalaat sax ci wut daara yoo xam ne fédération bi ñoo koy def di ko dugal nit ñi ñuy jàng te duñ fay jar na Mouhamadou Lamine Wade joxoon naa ko fi digal ngir mu wut mbooloo moo xam ne dañ leen di tuddee Mawridu Zamaan ñu fexe ba ay jëm yu coobarewu nekk ci yu am posté ci liggéey ci alxuraan di ci liggéeyal sëñ bi ñu fexe ba di ci dajale ay koppar di ci dem ci daara yi di seet la fa manqué ñu di ci jiima taxaw ndax ñooñu lañ nekk ku yaakaar ñu ñëw di la laaj dara doo leen dimbale waaye nag ku bëgg Sëñ Tuubaa war nga di leen seeti di xool ci luñ nekk lu ko manqué boo ko mënee nga def ko fa xam ne yàlla na koy defal ak sëriñ bi lu ci am solo la nañ ci bàyyiwaat xel bu baax ndax bu dee ci xasida yi moom weranteewu ma ne daayira yi ñu ngi ciy def liggéey yu am solo yëkkati beeg durus beeg lépp macha allah waaye defe naa njàmbaar bi nit ki def ba mokkal ab xasida ak lu mu gàtt gàtt bu defee njàmbaar bu toll noonu dina mën a mokkal saaru alxuraan kay te saar yi gàtt yi ngi dégg gars yi di wax naan yu gàtt yooyu ak a am solo ak a am solo ak a am solo qul huwallaahu ahad saaru gàtt la te fi mu ne waxtu boo ko jàngee ñetti yoon
mel nga ne ku jàng alxuraanul karim ci tiyaab fukk ak benn boo ko ci jàngalee ku faatu defal nga ko loo xam ne ba mu nekkee ci àdduna li nga ko defal lépp fukk ak benn yooyu nga ko jàngal moo ko loolu nag lu war a bàyyi wax xel delloo si ci sunu xel bu baax te xam ne ñun sëñ bi rek lañu am sëñ bi luy jógee ci yàlla ñëw ci ñun